kon mu mel ni bokk yi démb noo ngi daanee woon fu sëriñ bi doon waxee mbiram abi jahlin li tax mu des ca xare badar te mënoon naa mucc réer gi nga xamee ne moom la réer te yonent bi tuddee ko abu jahlin te mu tuddoon Omar ibnul Hisam ñaareel nit arab yi daan nañ def buñ tuddee waan nit tur rek day fekk mu jukkoo jóoj wala mu melohoo meloo góog loolu tafaul la ñoom nag ku xamoon tur lañu moo tax ñaareel duñ la tuddee waan rek loolu mooy sa jëfin booy xool maami yonent yépp yonent bi ay maamam ñaar fukk yépp booy xool tudduñ woon nii waaye tafaul lañ leen def kenn ku nekk dañ la dàkkantee aw tur woo xam ne moo doon sa jàmbaar moo doon sa melo wi nga taxoo woon doon ko def moo tax ñu tuddee la tur woowu loolu la ñuy wax tafaul abi jahlin moom it yonent bi moo ko tuddee abu jahlin ngir réer gi nekkoon ci moom moo tax réer gi itam moo tax mu dem badar bañ ray ko fa moo tax sëriñ bi ne sulli abi jahlin ka jahlihi bada fi yawmi badrin wal asaabu ubida torox tàngi abi jahlin ni ki réer gi nga xamee ne moo nekk ca moom loolu de ma nga feeñ ca kerek bisu badar ba ndax kerek dañ ko rey kerek lañ ko rey mu faatu te laata muy faatu wax na ibnu mason na ko maa ngi nii de faatu de waaye ñi ma bàyyi ci kaw suuf yonent bi laa fa gën a bañ fa ma jëm na xawma lu ma fa fekk waaye yonent bi laa fa gën a bañ kon moom noonoonu yonent bi bay faatu sax wax ko ci ay làmmiñ kon loolu noono goog du jàmm moo tax bi ko Abi Sufyaan waxee na ko bind ko leetar na ko njëgg mi kat rawale naa ko ci Màkka boobu su fekkoon na bu ko neexoon dëpp dem Màkka ndax njëgg mi moo leen taxoon a jóg ngir takk ab xare comme njëgg mi raw na nag mënoon nañoo dem rek Màkka waaye nag mu ne fokk dana ànd ak ay gaayam attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba not leen ñu xam ne duhuñ seeni morom waaye ba ñëwee ci Badar ñoom ñëpp ñu toroxal leen sëriñ bi ne baada abu jahlin bi jaxli walam yaxlam bi àndal muntaxaa jëlaasulam abu jahlin alaku na ngir ak réeram te xamul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nii kat dafa ñëw ngir dindi lëndëm gi waa Màkka nekki woon te muy ak kéeféer ak bokkaal yàlla yépp ñu di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir jëlee ko fa sëriñ bi kon ne ahlamuhu xamal na ko alqalibu yàlla muy aji wëlbati mbir yi taxliimal mumit xamaluk aji faat ku ko neex fa man koo xamee ne asallahu toroxal na ko almumitu yàlla muy aji faatu ji fa yëmut mu daal di faatu fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku nekk tàggi na leen ne abi jahlin fii lay daanu Utbatu Saybatu Walid kenn ku nekk ci wéeru Quraysin seen sang yépp mu wax Seydina Abu Bakri na ko fii la ñuy daanu kenn ku nekk mu fàkkal la wa qaataloo man qad naha ca jes bu humu safi'a sufaha xatal xubaaru sataa bayna jibaani bakkami kon yàlla mi xam mbir yépp moo xamal yonent bi na ko abi jahlin mii di la sóoru ci badar dana faatu mook diw mook nàngam yonent bi xebaar ko te booba kenn faatoo ko kon xam leeg aji faat yàlla mi nga xam ne moo mën a faate moo ko xamal yonent bi waaye du yonent bi sallallahu alayhi wasallam la xewoon ci wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa ba nga sànnee ñun yàlla ñoo ci tàbbal suñu kàttan waaye saw sànni rek ci xare Badar montu dàq ay noon montu rey kenn wajjahtu jëmale naa lil muntaxaa ca kañu tànn ka xenda sulumaat ba ma nekkee fa lëndëm ya matxan ay tagg yoo xam ne kafaani fegal na ma man xalaani képp ku may bañ wax wa te moom sax maat aji faatu la dégg jëmale naa ba ma nekkee ca fay woy lëndëm ya loolu ci seen tur ya la comme ñoom lëndëm lañ doon jéem a yëkkati te sëriñ bi leer la doon jéem a yëkkati te allahu lazina amanu yuxrijuhum mina sulumaati ila noor te ñoom nag wa lazina kafaru awliyaahum taaxutu yuxrijuhum mina noor ila sulumaat dañoo fekk sëriñ bi ci leeru gëm yàlla ji bëgg koo yóbbu ci lëndëmu bokkaale sëriñ bi bëgg leen jëlee ci lëndëm indi leen ci ak leer su ko defee nag mu ne ba ma nekkee fa way lëndëm ne jëmale naa ci muntaxaa ñii nga xam ne mooy ko ñu tànn ka ay tagg yoo xam ne képp koo xam ne xolam daf maa bañoon yàlla fegal na ma la ba noppi sax nga far ci jaaroo ci ak faatu pour yàlla ci yàlla musul wa jawtu jëbale naa lil Mustafa ca kañu tànn ko indal musrikina ba ma nekkee fa woy bokkaale yàlla ñi
matxan ay tagg yoo xamee ne bii ci tagg yooyee xadaa ci la mujjee xeddaahu noon ba muhlikin daway alko jëmale naa ca Moustapha ma nga xamee ne mooy ka ñu tànn ka ba ma nekkee ca Gabon ña nga xam ne dañ doon bokkaali seen borom subhaanahu wa taala teguñ ko fenn jëmale naa ci moom ay tagg yoo xam ne tagg yooyee noon bi fexoon bañ génn ma yëpp ma jucuk ba ci la alakoo daa di dee wet xaddama màbbu na matul mu taba tagg ko ñu tànn ko dinaa uman tabaxu ka nga xamee ne baarasani doon na liw toog man jëxlante boobu ak riir rekk a tax waqarraxoo te jàpp na ko mooy wor na ko sax asaman jamono nee ne tagg gi ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Gabon moo mabbu tabaxu ki nga xam ne doon jéem a liw toog man fexe bañ génn ma yóbbu ma ci tukki ba ngir liw toog man te xamul ne moom booba daf maa riiree rek ak jamono ko jàpp ndax ñaaral nit dana nekk ci donkaas bu rëy lu mel ni wàllu nguur ak ministère dem ba defee ne moo yilif jamono moom jamono kenn mënalul ko dara nee na boobu nag loolu moo ko jàppoon ngir réeri ma man Sëñ Tuubaa mii di jaamab yàlla bu xeebu waaye nee na ci laa mabbee tabax ba mu tabaxoon ngir bëgg ko daane sama ko ngir bëgg maa lor ci laa ko rukkee maa ngi ko daani dëgg mu daal di daanu ci sens moo tax mu ne mabbu naa tabaxu ka nga xamee ne da doon liwatoo ak man te ba muy liwatoo ak man daf maa réeree ndax su fekkoon réereegul ma du liwatoo ak man ak jamono ko jàpp ba tey léeg-léeg nit rek nga jàpp ko rek muy sóoru koo xam ne wóor na ko ne kooku doonut ab morom nee na loolu yëpp maa ngi ko màbbee ci tagg yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam malaktu moom loo naa xeyral alamina ngën ci mbindéef almujtabakare kuñ tànn matxan ay tagg waxaadate wa mat na lii jëmee ci man bii ci tagg yooyee maa yuj taba lépp loo xam ne des na ko tànn nee na moom loo naa ngën ci mbindéef mi nga xamee ne mooy ku yàlla tànnal boppam jox naa ko ay tagg yoo xam ne ci biir tagg yooyu ma jëmale ci moom ci la ma womatale lépp lu may bëgg di ko nafaa dàq na bi mat il Mustafa ci tagg ya may tagg ka ñu tànn allahu yàlla almu'in moom muy aji dimbale képp ko am dimbal bi xadrihi ca kàttanam ja an qasdi duriya walis muy jublu di ma lor si allah añ ka ñu rëbb ko nee na suñu borom subhaanahu wa taala ci tagg yi may tagg soppam bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma dàqalee ka ñu rëbb ko te mooy iblis rahmatullah alayhi ba nga xam ne duutu mu jublu mukk waaye ci kàttanam la ko dàqee mu dem nga xam ne iblis lu muy bon lu muy yées lu yàlla bind yëpp moo ci gën a yées nee na iblis moom mucc naa ci moom dootu ma jublu mukk kooku nag yàllaa ma ko defal moo ma dimbale moom mi nga xam ne ku am dimbal ku ne moo la dimbali waaye doonut sax jàmbaar coy ci mata bàyyi xel la inam tidaal muntaxaa naka tagg yi may tagg kañu tànn sallaba moo rinki lii jëme ci man xayran ay yiw kasiiran yu di aji bëri bi dee ànd ko ngërëmam fan salabaata mu nangoo rinkeeku ñëw ci man nu nag mu taawaan la dafa rinkeeku daal di ñëw ci sëriñ bi nee na tagg yi may tagg muntaxaa lii nga xam ne mooy ko ñu tànn ki moo rinki mboolem yiw yi indi ko ci man yiw yu bari boo gisee ma am ko tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko indil waaye lépp dafa ànd ko dëppoo lu suñu borom gërëm lu suñu borom bëgg ba mu ko defee mu daal di rinkeeku ñëw ci man farra daw na allainu ko ñu rëbb ko sarmada ba faw ilaa si waaye daw jëm ci kurut man wax wata moom iblis daw yooyu muy daw laa xa fu mu tolloo dana dajee kamadaa njàqare lu ko sabab mu ne li mat yi sama tagg gi may tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iblis def na ba xiit daw ba faw te dootu ma jublu mucc naa ca moom te même daw yooyu muy daw moom du mucc dang-daggi coona njàqare rek ci lay dëkk ci waxtu ne lan moo ma ko may mooy tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tagg yi defal na ko lu ne saqa tiis na ala saytaane ci kaw saytaane kawnul muntaxa ni ko ñu tànn ko xayrul wara di ngën ci mbindéef wax wate moom iblis yu laaxi dana dajeek mattaqa lépp lu muy ragal di ko wëtt di ko nee ne yonent bi doon gi mu doon ngën ci mbindéef keroog bi iblis bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na ca màkka dafa yéeg ca doju màkk wa di xaacu du yuux dégg nga di xaacu du yuux di wane rek maanaam perte gi mu perte ak lim waroon a yàq yëpp ak lam daan yàq yëpp am na koo xam ne ngën ci mbindéef la juddu na bis bii ngir war a defar ñooñu ko loolu moo tax moo ko naqari moo tax doon bi yonent bi doon ngën ci mbindéef loolu doonoon arrangement wu iblis ndax loolu da ko métti heure bu ne da koy jooy sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo bëgg mucc ci iblis ak del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd borom bi subhaanahu wa taala saa soo koy def iblis moom ma ngay jooy di dem moo tax xaside yi borom xaside yi ne lépp julli ci yonent bi la ak tagg ko ak di tudd yàlla looloo tax
saa soo isaa katabtu aw xaraxtu xar wala iblisu fawran ma aman taxawala saa su may bind wala may jàng iblis danaan waqi ndaw fekk noonu boo xam ne day daw bu nëppi di kebatu rek te mënul ci yow dara di waxantu moo tax mu ne tiis na métti na seytaane doon gi gën ci mbindeef doon sangam doon gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon gën ci mbindeef gën ñëpp te seytaane moom yi fu mu jëm la muy dajeeg sëñ Tuubaa ne mooy la ko naqarte yeddu xoxoo dana ko ba max li daar yi mu jëm ca këram gi nga xam ne mooy safara alxilaasu ay malaaka yu dëgër te am doole bihis bihi mu ànd ko kuréelam ba wallahu moo ñixal na leen muy iblis moomee ak kuréelam ba ak dilaasu wéq yu métti métti ci biir safara ñeeni iblis bala ñu ko mbugal suñ borom day digal ay malaaka yoo xam ne yu am kàttan la te am doole su ko defee ñi gax ay loxoom gax doqam takk ko ba mu dëgër daa du koy bëmax ci biir safara moom mboolem njabootam ji nga xam ne ñoo ko toppoon ñëpp ñi bokk di ko jaamu ak yi bokkaali suñu borom ñoom ñëpp ñooy bokk sàbbi safara su ko defee ñu dugal leen ci ay gaal ñi àjjet di yuuxu te duñu gis mukk ku leen fa xett tawaafuhoo ay wër-wëram nekk na ci baynal amimi diggante ndox mu tàng jir wa dëriñ ak ay xom-xom tawaafu moom kenn waru koo xamee ne lay say saalu du dañ mukk bi sarien di aji nërmelu mooy koo xam ne day nërmelu fam nekk ca biir safara su ko defee di yóoxu te kenn du ko xettali nee na iblis bu ko yàlla dugalee ci biir safara nag su ko defee day wërantoo ñaaray lekk ak lekkam ak naanam boisson xam mooy dëttam ak xom-xom ak ñam yoo xam ne yu bon a bon la alxuraan nee na laa yusminu wala yuxni min ju'an ñam la woo xam ne doo ko lekk ba rëy du la duufal mukk doo ko lekk ba yëg na lekk nga waaye itam du la fekkal xiif mukk kon loolu yàlla na ci yàlla musul moo tax mu ne dana wër-wëral ci diggante ndox mu tàng ak ci xom-xom te mu waru koo xamee ne du dañ mukk di aji nërmel koo xamee dañ koo nërmel mu daaru mantu jóg gisul ku ko xettali noonu lay mel ci biir safara kenn du ko fa xettali ani noxoo dana binni mooy jooy fii dara ki càkkal ba al asfali ba gën a suufe min naaril jahimi ci safarawu jahima ndax annu saha yi naka binneeg aji yooxu maa amin sëñ Tuubaa ne du am sécurité bi sëñ Tuubaa ne dana bind ca xal bu gën a suufe ca safara dégg nga foofu la naafiqi yi dugg innal munaafiqiina fii darakil asfali mina naari walan tajida lahum nasira ñu bormel naafiqe dañ leen def ci xal bu gën a suufe naka noonu ñi daan riiral ay nit buñ ñëwee yowmal xiyaam ak ña leen daan topp yëpp ña leen daan topp buñ demee bu dugg safara ak ñañ daan topp da ngay dégg ña leen daan topp te doon ay nit ñu xeebu ñu ne yàlla ka dañoo bëgg ñañ doon topp nañ leen def ci biir kal bu gën a suuf ci suñu roon dëgg su ko defee ñi gën a yëg mbugal mi taxta aqdaamana li yakuna binal asfaliin kon loolu na ci mata bàyyi xel dégg nga mata bàyyi xel la kuy toppal koo xam ne wóor la koo xamee ne am nga yaakaar ne da nga ci amee yàlla ci topp gi nga koy topp te doo ci jëlee mukk ak mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala moo tax ne dana bind ca kal ba gën a suufee ca safaraw jahim foofu lay nekk rek di wërantoo ak safara suñuy wax saer Sëñ Tuubaa nee na yooxoo ki nga xamee ne day bindi di jooy du am sécurité fu mu toll ci mbugal rek ci lay nekk ci safara nafaafu dàq na ko an xasdi janaabi walis muy jub la sama wàll allahu yàlla xat an ci lu dog laa ilaha ci barkeb laa ilaha illallahu te mooy illallah mooy laa ilaha amul benn buur ku yooyu bu yooyu ak jaamu du jur njëriñ ñàkk gaa jaamu du jur loolu illallahu ku dul yàlla nee na yàlla dàq na jëme iblis ba du jublooti sama wàll lu dog ci lu amul benn sikk sàkk lu amul benn yorante iblis moom xawma kan waaye iblis moom dootuma jublu mu ko man Sëñ Tuubaa aba bañ na alla aynu ko ñu rëbb ko an yakuna ba dana nekk al muxtafa kañu xenculoo yoonu yonenta yëkk fa jiitoon sayyiduhu ak sangam wasaaka tolloolee sax wax dëgg yàlla maadin aji paase la muxtafa nëbbuwut nee na iblis ci boppam dafa lànk na yonent bi di doon ab sangam du ko topp mukk lu yonent bi defet lu ne dana ko yàq genn wàll gi yëpp loolu moom dafa lànk nee na koon danaa riiral ñu bëri wala xat sadaqa alayhim iblisa sanduhu fatabon ila fariqan minal mu'minin ci surtout saba yi dafa naa ne loolu moom lu am la dégg nga wax na ne gannaaw yonent bi dana fekk ñu bëri dana leen yàq toppoon na yonent bi gëmoon na yonent bi waaye ñëpp mu yàq leen kon iblis njortoom loolu mu am muy dëggu la lu dëggu la wala xat sadaqa alayhim iblisa sanduhu fatabon ila fariqan minal mu'minin suñu borom naan kuréel bu néew ñoo toppul iblis waaye ñi ëpp ci nit ñi boo ko doon xool
iblis bu ñu xëyee moom la ñuy topp bu ñu fanaanee moom la ñuy topp kuréel bu néew kon loolu njortu loolu moom lu dëgg-dëgg la yàlla may na ko kàttan loolu kon abala aynu an yakuna al muxtafa sayyiduhu wasaaka maadi maxtafa sëñ Tuubaa ne loolu nëbbul iblis bañ na yonent bi doon ab sangam nee na loolu wëy na lu yàlla dogal na ko ba noppi yonent bi mooy doon ab sangam léegi nag yonent bi doon gi mu doon sangu iblis moo tax mu métti ko moo tax iblis loolu moo ko métti maanaam iblis li yonent bi doon ab sangam loolu moo ko métti te loolu sëñ Tuubaa nee na wëy na nëbbul yàlla def na ko ba noppi loolu ci asal la kon iblis moom mostu dañ di bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom mostu dañ dàmm mostu dañ di bañ yonent bi ba yonent bi wàccagul la ko commencé bañ ba mu ñëwee ci suuf mu commencé koy bañ ba mu fi bayee ko mu commencé koo bañ mostu dañ di bañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon abala aynu an yakuna al muxtafa sayyiduhu wasaaka maadi maxtafa waaye comme wéy na rek alhamdulillahi rabbil alamin yàlla musal ñu ci iblis musal leen ci musal ci mboolem jullit ñëpp jaahi sayyidil wujuud sallallahu alayhi wa sallam kon seytaane bokk na ci li ko métti métti boo ko doon laaj dëgg-dëgg mooy kim gën a bañ mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca aadama la ko commencé bañ ba jamono ji ay sa yasaalu du duj mukk al muntaxaa kada kuñ tànne fawqal waraa ci kaw mbindeef yi xaddamahoo jiital na ko mu jëmmilun yàlla muy aji taaral ja sawaraa ku melal na ko ci bind wu rafet nee na yonent bi du dañ mukk nekk sut bindeef yi ndax yàllaa ko jiital yàlla mi ko bind ci bind wu rafet melal ko ci mel wu rafet yàlla moomee moo ko teg ci kaw mbindeef yi kon du dañ mukk di kaw mbindeef yi radda delloo na makkaa idal xedaa pexam noon yi dal xedaa mu jëm ci kaw noon yi man ka nga xamee ni laa yu solitu du xirtal xale naa ci ñun sëñ Tuubaa man xadaa koo xam ne dafay noonee yàlla delloo na paxoy noon yi danoo si ko mu këpp seen kaw noonu yi ma jël si woon yóbbu ma ci géej gi yëpp yàlla jël na pexe mi këpp ko seen kaw yàlla mi def loolu mooy ki nga xamee ne du xirtal benn noon muy dal sama kaw benn noon du ko xirtal mukk muy dal sama kaw jëmilu matt yi rafetaluk sama tagg sama mbubu tagg maanaam mbubu soo xam ne dama ko nose ba mu rafet rafetaluk sama tagg